dimanche 12 février 2023 fii ci université bu Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass daara Munawwirus Sudur amal fi assemblée générale ñu ànd ci ak sunu kilifa gii di Serigne Bassirou Mbacké mbokku taalibe yi bàyyi ko Kaffrine ñi bàyyi ko Fatick gisante gi cofeel ju yaatu lool am ci ndax bokk yitte ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ci njiitalal Serigne Massamba Gueye commission scientifique amal liggéey bu am solo jëm ci wàllum durus soññe ci wàllum rajas ngir yëkkati xasaayit Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ba ñëpp di ko béggee ci jeneen wàll ñu seen waa organisation ci taxawaay bu mucc ayib ci njiitalal Serigne Mame Cheikh ñu waxtaanee ay tomb yu am solo lool ci bépp commission ñu waxtaanee doxin wa waxtaanee yitte ju kawe ji ñu àndal waxtaanee programme bi ñu fas yéenee dégmal ci atum 2023 bi lee góor yàlla yi soxna yi ku nekk jàjjiku ngir liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul ñii amee àll ñii amee mbégte lépp ngir liggéeyal sëriñ bi ba tax ñu naan daara Munawwirus Sudur toujours au service du Cheikh jërëjëf borom Touba.